Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul يا قيصر يا قيصر يا دقلم يا قرآن يا دقلم يا قرآن يا وقتون تاي وقتون يا وقتون تاي وقتون ولا قمدوس ولا قمدلون ولا قمدوس ولا قمدلون ولا تمدد الدنيا تقول ولا تمدد الدنيا يا القرآن مع القرآن يا القرآن مع القرآن ناتم كندق منهما مثل ناتم كندق منهما مثل لما وقفين منهما جتل لما وقفين منهما جتل لما قات دناسل لما قات دناسل أي خل مسدس القرآن أي خل مسدس القرآن ناتم كندق منهما مثل ناتم كندق منهما مثل لما وقفين منهما جتل lu mu gàtt gàtt danaa sell ay xol mu sedd si alxuraan. jërëjëf macha allah man dañuy daal fekk foofu comme mënuñoo ma dal waaye lu mu gàtt gàtt dañuy am xol yi jullit yi ñu sellal moo tax loolu kon nañ jàpp ne xol yi jullit yi nga xam yenn seet na ci rek kon danañ sant waaye ñu bàyyi xel ne xale yi toll nañ ñun ñëpp dañu maa si jàpp ci alxuraanu kariim ndax alxuraan moom mooy ak jub. waa ngi nee nañu boo bëggee àdduna jàppal alxuraan boo bëggee alaaxira jàppal alxuraan ku leen bëggee boole ñoom ñaar nag jàppal alxuraan ndax mooy leeru fii ak fa ñu jëm boo bëggee alal jàppal alxuraan loo bëgg jàppal alxuraan kon wallaahi dañu boole ci ma si jàpp ci alxuraan ndax li ñu bëgg ko dañu bàyyi xel ne xale yi ñu seen ñoom ñooy ëllëgi réew ñooy ëllëgi réew nañ ci bàyyi xel bu baax a wax kon dañuy delluwaat ci suuf tey tey jaajëfal ñi nga xam ne ñoom dañoo teew ñëpp ci kanam tuuti dañuy lim kilifa yi di jaar ñëpp incha allah taala ñu bàyyi xel kon sëñ Ontel bi mu daalaat ñu leen jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى ما شاء الله حسبك صدق الله العظيم. إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى
البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ما شاء الله. صدق الله العظيم. على سيدي أحمد جامع. بسم الله. غدا ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. ما شاء الله. صدق الله العظيم. jërëjëf Cheikhouna Bambalo ki ko yor ba mu wàcc si Moutalla Niane kon ka ci topp rek mooy soxna Thioro Wade di doomi sëñ Maxtar Wade ak soxna Mariatu Njaay jërëjëf kàddu bi am na. billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim inna fatahna laka fathan mubina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم. jërëjëf macha allah waaw góor Cheikh Ahmadou Mokhtar Samb doomi seen jiili Abdou Khadir Samb ak soxna si Nadia jërëjëf ci tari bu am solo boobu ci ahkaam yi nga góorgóorlu ci bu baax a baax kon ki lay jàngal di Maam As amelees na ko dugal comme ni nga amalee ñu ko ci tari bu am solo bi xale bi ci topp rek mën naa ñëw mooy soxna Mariatu Koria. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
محمد وعلى آله وصحبه وخديمه بالرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi teew yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital nag ci nuyoo yi ak ziar yi Sëriñ Mouhamadou Mountakha al xalifatul aam li taifatil muridiyya di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér mu mbooleem naa di naaw Sëriñ Tuubaa mu defe ko ñu kawe jotam dañ ànd ko moom. di ñëw nag ci jataay bi di nuyu Sëriñ Abdou Karim Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad di ko sant bu baax nag ci teewaay bi nga xam ni moom bu yàgg woon rek dana doy sëkk ñu di ko nuyu nag bu baax di ko ziar nga xam ni ak mu nekk moom la ñuy tuddee bis bi mu mate ko sëkk nga xam ne dañu tàyyi di ko wax liggéey bu rëy bi ñuy def moom mooy ci jox ndigal kon sëñ Abdou Karim ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu sëñ Ndiaye ji di sëñ Ousmane di nuyu boole ñi nga xamante ni ñoom nga àndal am na sax ñu jëm ci wàllu sant yi ak tudd ñu fi teew dañu bëggoon rek joxe kàddu yi suñu noppee nag sëriñ bi nga xamante ni moom moo koy waxal daal di koy waxal ak moo leen di sëriñ Ousmane waaye nag lu jiitu loolu ku ne xam na ni teew na fi sëriñ Aline Tour nga xam ni mooy le président directeur général Lamp Fall di ko nuyu bu baax di ko ziar di ko sant nga xam ne sax waa daara ji ñoo moom yóbbante ni gis nañ bu baax taxawaay yi nga xamante ni taxaw ko ci at yëpp waaye rawatina atum ren nga xam ne sax neexal yi ñuy joxe bokk na ci yoo xamante ni fàggul nañ la ko ak lenn ci waa Lamp Fall di sant bu baax rek mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew di sant nag sama bopp muy sama ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal Alaaji Sëriñ ak Soxna Ayda di ci jiital Soxna Astu Mbàkke Samb ñu ngi doon toog ci kaw tribune bi nga xam ne teel na te ñëw lool di sant Soxna Fatou ñu ngi ne toog nga xam ne moo topp ci man waaye di nuyu soxna Suma si nga xamante ni moom lañu bàyyi ci kër gi Soxna Ayda di ko ñaanal di yàgg fa lool te wér di nuyu waa daara ji yëpp nga xamante ni lii yëpp ñoom la seen liggéey rafet na nga xam ni amuñu guddi amuñu bëccëg amuñu suba amuñu ngoon lépp rek ñu ngi ko jël def ko ci xale yi di félicité nag bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom la seen doom yi mokkal nga xamante ni képp koo xamante ni jël na sa doom yóbbu ko ci daara ba mu mokkal am na lu bare bare loo xamante ni muñ nga ko waaye dandiir nga ko ba suñ borom def loolu ndax am na ñu bari ñoo xam ne loolu duñ ko xaar ci daara kon am ngeen mbir bu baax ci ñu ndokkee leen yi seen doom yi wàcc naka noonu waaye di sant nag mbooleem ñi nga xamante ni ñooy way jur ndongo yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ndax bi ñu amee yéene yi bàyyi daara yi ñu leen ci daara bi ci lañ leen amee cant ci lañ leen amal ngërëm kon ay may fi teew yi ak vraiment yi fi teew yi ñu ngi leen di nuyu bu ko defee incha allah dinañ ci dikkaat kon li ñuy def rek mooy dañuy jublu ci joxe neexal yi ndax dañoo am mérite bu baax xale yi ndax alxuraan karim képp koo xamante ni jàng na ko ba wàcc wala nga jàng ba mokkal ko kooku moom war nañ la sargal bu baax bu dee gis na xale yi ñuy jàng discours yi nga xam ne bu ñu ko firiwal ci olof benn bu nekk rek ci waxi suñu borom ak waxi yonent bi ak waxi Cheikh Ahmadou Khadim daal la jaral nga jël sa doom yëpp ko mu jàng ba mokkal alxuraan karim te alxuraan karim mooy lépp di wax suñu borom bi nga xamante ni moo gën ci ñuy jàng ci kaw suuf su ko defee nag kon ñu ngi leen di xamal itam xale yi lii rek ñoom moom lañ ci am wax ñu ngi yóbbu nii ay feet di ngeen di gis koo xam ne sax day jël ci feet yi rek lu toll ci 200 000 wala 250 000 def ko ci kàddu te ay feeti jaaxaan la te sax feet la yoo xamante ni ñun jullit ñi suñu yoon mënoon na cee bañ a nekk ndax feesu masixiya kon nag jullit moom li mu am da ko war a fonk ñu gis ni jullit ñi ci bare bare li ñu am dañ koy nasaxal di ko féetale ginnaaw su ko defee nag kon ñi fi teew ñi di ko jël ñu ngi leen di sant
gannaaw bi ñu santee Lamp Fall nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi koy jël en direct ci YouTube bi di ko jël ci télé bi waaye di ko jël taw ci rajo bi di sant nag waa Ali Imran TV ñoom it di suñuy dëkkandoo di suñuy wëllëre xam ne seen studio bi mi ngi foofu ci cité Sotiba yàlla def nag Oustaz Alioune Sall di sama wëllëre waaye Belel TV tam mi ngi fi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Alaaji Cheikh ñi ngi lay sant at mu ne rek nga di ko ànd ak ñun jàmbaare ci loolu di sant sa rakk jii di Serigne Ibrahima nga xam ne moom la ma jëwriñu booleen mu rafetal ko lool kon yooyu yëpp sant nañ ci dellu si waat bu ñu toppee loo rek danañ guddal waaye bu ñuy def kalimatul ixtitaam incha allah dinañ ci ñëwaat kon li ñuy def rek mooy dañuy jublu ci neexal yi nga xam ne dañuy tàmbalee ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo wàcc soog di ñëw nag ci ñi nga xamante ni ñoo mokkal kon na ñëw ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Wade su ko defee soxna Fatou yow daa bëgg nga joxal ma ko li nga xamante ni mooy neexalam kon ñu yóbbu neexal foofu kon seetlu na suñu mbir mu bokk ci ñi nga xamante ni dañoo wàcc kon leen leeral rek ne fukki nit ak ñaar ñoom ñoo wàcc fukki nit ak ñaar atum bi nga xam ni lim bi exactement moom lañ amoon atum daaw kon bu ko defee comme soxna Ndaye ñu ngi ko félicité bu baax di félicité ki nga xamante ni mooy ñaari way juróom kon soxna Fatou mën nañoo mu jox ko cadeau bi. Aïssa kon na ñëw ñu jox ko ne xaram bokk ci nga xamante ne dañoo wàcc ko defee nag sëñ Cheikh naa Bambaloo kon ki koy jox ne xaram mooy Serigne Ibrahima Gueye nga xam ne mooy directeur programme Lamp Fall ko defee sëñ Ibrahima nga jox ko ne xaram bismillah sëñ Ibrahima am nga jël nee na boobu yàlla na saa bokk waaye nag yàlla bokkatee bu ñu gisee yàlla bokk ak moom mënut suñ benn seere bu dul yàlla yàlla nag seere na la kon lii yàlla ko yeggale ba nga bëgg waaye jur yëpp itam yàlla na njaboot ju barkeel bokk mokkal alquran jàng seen dëkk jàpp lépp lu ci barke bi leen yàlla teg yàlla nañ ko amee sa loxo yow nga ci gërëmul yàlla ak yeneen itam bu tedd bi ak sunu jëwriñ Ahmadou Khadim di sant itam xam ne ñëpp ak ñi ci jàpp ñëpp yàlla yàlla moo tax kontaan na baax Bilal Fall boobu sama doom la comme nii moom sama soxna bi ba ma bàyyi ñoo bokk bàyyi ci man la yaroo maa ko dugal ci dégg Bilal Fall maa ko dugal ci kon Bilal Moustapha al Karam laa ko tuddee waaw Moustapha Serigne Moustapha al Karam laa ko tuddee man ak tur dama ko tudd moom Serigne Moustapha al Karam Mbacke Diané Seydina Aliou laa ko tuddee Alla Sène moom laa ko tuddee Seydina Aliou Sène Diané noonu laa ko tuddee loolu ma ngi koy bàyyi xel aw tur kenn du ko wàññil borom waaw sëñ Moustapha al Karam Mbacke Diané Seydina Aliou Sène Diané loolu maa ngi ko ci boole rek ñu bàyyi waale mooy Serigne Aliou Diop xamante ni mooy président directeur général de Lamp Fall di sama mag di sama mbokk di sama xarit nga xam ni moom ndayam sama askan ak sama wajal ak xaaj Serigne Samb ñoo bokk nday xam ne Adja Ngoné Ndege Samb moom moo leen jur waaye nag bi loolu amee Alaaji Serigne bëggoon ko lool nga xam ne moo ko yaat kon loolu moom mooy wéy ñi ba tey rek waaye mbokk gën a day am xarit ko defee nag muy sama xarit di sama mbokk di bokk na di liggéey fële ci Lamp Fall nga xam ne sax lu jiitu Lamp Fall di am boobu day mel ni waaye Lamp Fall dafa ñëw gën koo dolli di ko sant nag bu baax ci taxawaay yi nga xamante ne yëpp am na ko waaye rawatina ci conférence yi nga xamante ne ñu ngi koy amal at mu nekk nga xamante ne ku ne gis na
temps ni mu chéré ci tere waaye moom amul fu mu yem daf ma baatul rek wala ma nag ak jarbaatam ji di Serigne Ibrahima Gueye nga xamante ne mooy directeur programme yéen gis fii seetaan Lamp Fall rek gis na yëpp yi ni ñuy jànge nga xamante ne kon loolu ñu ngi ko ci sant bu baax di ko xamal ne ko gis nañ ko bu baax a baax xamante ni loolu sax dañu koy jënd waaye liggéey bii mu ñu boole rek ñu di ci liggéey sëñ bi waa loolu mun ñu ko fay kon sant rek lañ ko amee ak tamit di ko ñaanal xamante ni boo gisee technicien yëpp ñi ngi mobilisé ñëw fii ñu di ko jàllale en direct ci YouTube bi di ko jàllale ci télé bi di ko jàllale ci rajo bi loolu fonk bu mu ko fonk moom moo ko waral kon suñu am yi dañ lay sant bu baax rek di la gërëm di la ñaanal yàgg ba tëgër kon sëñ bi ñu la koy seetal baax bëgg nga ñaanal ko bu baax a baax télé bi gën a jëm ci kanam ak rajo bi kon suñu am yi ñu ngi lay jox kàddu gi. lépp bëgg a liggéey suñu tool ko ni ko bëgg ñaan ko moom ko ñaanal Cheikh Moussa Moudou Benda ñu bëgg a liggéey Cheikh Moudou ko ni ko bëgg ñaan ko moom Cheikh Moussa ñu ngi nekk Cheikh Karim Cheikh Abdoulaye kii bi détail jël yow bi ko ci loxoom nga xam ne kii bi teg yëpp di dégg loolu rek ci détail bi lool ndax da ngaa baax jox loolu rek waaye yëf yi moom ñoo ko ndaxte ñu bokk yaroo ci benn kër ngay sëñ lépp kon jumtuwaay bi moom ëllëg ma ci benn yoon ñu ko jëfandikoo ci dina sotti incha allah di sant bu baax di gërëm di ñaan sax borom yokk ko bu baax a baax a baax a baax ba gën a yokk bu baax a baax li ñu seetu daal ba mu weesu yoon barke Cheikh Khadim dina ko ñaan bu baax a baax léegi daal wax sëñ bi naan ko fi bâche bi nekk nii man gisoon naa fi daal ji daal doon na fexe loolu maa ngi naan sax ndax dañ ci dox sax wala xam ndax du mën a nekk ndax bi ma duggee bi gis tuuti dama yaakaar moom fii la macha allah waaw nag yàlla bu kenn dara sëñ Talla morom waaw nar ko defal ni ko bëggee rek ci barke Cheikh Khadim yàgg fi loolu ci wér man nag wax na ko bëgg mu moom waaw kon nag def ko at yu bëri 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 ak ñëw dàq ñu def barke Cheikh Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bu baax sëñ Ibrahima rek sant ñaari kàddu rek te moom ci àll bi moom noonu la ko def waaye jant gi moom am na ko sàmm ñaan kon sëñ Ibrahima bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi nuyu mbokk yi teew jotaay bi yëpp di jiital ci nuyu Serigne Abdou Karim Mbacke ibn Cheikh Abdou Lahad Mbacke waaye di nuyu sunu kilifa di Serigne Alim Thioune di président du président bu Lamp Fall communication. dégg man weeru koor bu ne ñaar fukki fan yi maa leen defal conférence ñëw nañ fi def délégation bu am solo kon ñu ngi leen nii baax leen ziar te Serigne Mbaye Mbengue di taalif ak moom ñu ngi fi teewal docteur Serigne Khadim Bousso moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaye oustaz Serigne Aliou Samb nga xam ne njabootam jigéen ñi dafa am chaîne YouTube boo xamante ne bi ngi tudd Ali Imran yàlla def na ñu dëkk ñun côté cité Sotiba di ma fi invité sax léeg-léeg ma di fa ñëw nga xam ne koor gi sax ñëwoon nañ ci kër gi def fa ay émission ndax salle bi noonu mu yaatoo loolu lépp ñu seq ko mu doon bu baax koo xamante ni ku bëgg lu baax la di sama wëllëre
kon sëñ Abdoulaye Ba ñu ngi lay sant bu baax di sant ki nga xamante ne nii mooy sëñ Aïdara mi di sant ñëpp rek macha allah su ko defee nag di sant bu baax ki nga xamante ni mooy imam soog bi gis ngeen kàddu yi mu yëkkati di suñu xarit nga xam ne saa su ne dafay ñëw ci daara waaye ak imam Mouhamad Si nga xam ne mooy jiite fii ñu nekk juma waaye sëñ yi nga xamante ni moom mooy sëñ Abou Bousso moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar soxna moom Asta nag bindoon nañ ko nii may nuyu sëñ Aliou ci la ko ci waroon a boole moom it ñu koy nuyu bu baax mu bàyyi itteem yëpp ñëw moom it doon bu am solo ci Lamp Fall ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàgg fi loolu tëwër waaye nag loolu la ñuy nuyoo sëñ Hassan Diop nga xamante ni moom moo nekk léegi secrétaire général bu Rabita amit national boobu waa am ni ñu ngi ko defal nii bu yàggul moom it mu doon bu am solo nga xamante ni ku ne gis na ni mu bëggee daal ak taxawaay nga xamante ni moom lay taxaw waaye daayiratu Miftahul Nasri nga xam ni ñoo bokk dëkk fële ci cité Sotiba ñoom it am nañ ci taxawaay nag ci njiital Serigne Daouda Diakhaté waaye nag Fatul Fatah moom it ñëw nañ fi nga xamante ne soppee émission boobu di am ci Al Mouridiya ñoom it teew nañ ci nga xam ni dama wëlërante ak kenn ku bokk ci moom muy soxna Maguette mu yebal leen ñoom ñëpp ñu ñëw fi kon gis nañ teewaay bu baax a baax loolu la ñuy sant tam ki doon def conférence muy sëñ Abdourahmane Ndaw suñu xarit bi suñu wëlër ndax dama def descrédibiliser bi at mu nekk ñu tànn ci kenn suñ Xaadim mu ko njëkkate suñ Xaadim jun topp ci alaaji ndongo atum ren nag sëriñ Abdourahmane incha allah ngeen gis nag waxtaan bi ni mu amee solo muy daara ak jafe-jafe mu defee ko mu amee solo kon su ko defee nag al imam Cheikh Niang mi ngi ñuy toog nga xam ni mooy jiite jumaa yi benn tali kon miin na ko ci télévision bi saa su ne dañ koy invité muy ñëw ci borom xam-xam macha allah noonu la ñuy nuyoo bu baax ki nga xamante ni mooy sëriñ Baaxa Mbaay moom it teewal na ci jataay bi waaye nag di nuyu nag bu baax kenn ci suñu partenaires yi mooy sëriñ Baaxa Ndiaye sëriñ Aliou Thioune ñëwoon na fi tey ci suba nga xamante ni kenn la ci partenaire Lamp Fall yi nga xam mooy jiital Touba Quincaillerie Générale am na ki nga xamante ni mooy sëriñ Baara Ba waaye nag ki nga xamante ne nii mooy sëriñ imam Ndiogu Fall moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal yàgg fi benn wér noonu dañuy nuyu bu baax sëñ Abdou Lahad Joxaane bi nga xamante ni moom moo jiite soppe yi di nuyu bu baax jigéenam bi nga xamante ne mooy soxna Aïssatou Joxaane nga xam ne boobu ba léegi démb ba tey ñu ngi ci togg yi ca kër bi ñu def tam réunion bi moom moo ñëw waaye sëñ Mouhamad Lamine mi ngi nii Ndiaye bokk ci organisation bi ñu aju ci soppe yëpp rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm nga xam ne bu ñu kiyee rek dañuy guddal na sa bopp bi bu ko defee rek di nuyu bu baax Pape Moussa Ndiaye nga xamante ni kenn la ci parents d'élèves yi waaye dafa volonté wul ñenn ci parents yi ñu dajale xaalis bu bari def ko ci daara ji kon loolu ñu ngi koy gis bu baax di leen sant bu ko defee sëñ Cheikh Ndiaye nga xam ni moo yore émission sama gént gi moom it ñu ngi koy sant bu baax mu ak mu ne mu ñëw ànd ak ñun conférence bi sëriñ Aline Badara yi sëriñ moo kii Mamour Ndaw ñoom it ñu ngi fi teewoon ñu ngi leen di sant bu baax di leen nag gërëm ci xanaa daal su fekkente ni fàttewuma kenn ñu ngi jégalu nag bu baax a baax yaakaar bi ndax dañu waxoon ni sax bu 20 heures jotee rek dañuy yëkkati jotaay waaye lii la suñu borom dogal waaye lépp rek jiw la di ñaan nag ngeen ñaanal ñu yàgg ko def te nekk di teewal ñu teewee ko te teewal ndax li ci mokkale gën a bari ci waaye. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul